sama papa laa bett ci sama kaw lalu yaay moom ak sama rakku yaay story time. sama rakku yaay ak sama papa sama xel dafa mësa ñaaw ci seen diggante ndaxte bett naa leen maintes fois ñuy bëre di cokkaasante di def yoo xamante ne pour man c'était déplacé mais musuma xalaat sama àdduna que ñoom ñaar dinañ sekk comme jëkkër ak jabar ni ñuy sekkee. yaa quelque temps de cela nag yàlla da leen a weer man ci jëmu boppam maa leen bett ci sama kaw lal yaay en plein axe sexuel ñoom ñaar. bi ma leen bettee affaire bi daf ma choqué ba xaw ma nan lay réagir te ba léegi affaire boobu dafa continuer di ma choqué waaye ba léegi waxtaanuma ci ak mbindeef ci àdduna. affaire bi nag xaw ma nan laa war a def na xam ndax dama kaa war a wax sama yaay wala déet ndaxte bu doon keneen gëm naa ne dina ko wax waaye li mu nekk sama yaay dama ragal gaañ ko wala ma yàq samay diggante waajur ba taxoon nag ma bëggoon leen ñaan ay conseil ak tamit nan laa ko war a waxee bu fekkee ne dama ko kaa war a wax ou pas.